kañ la waa Sénégal di jot ay explication yu bàyyeekoo ci ministre bi wax lu jëm ci wàllu hydraulique Cheikh Tidiane Dièye monsieur le ministre boo demee Boqal ak mboolem dëkk yi ko wër ci wàllu dend lool ak dex gi am na fa ay dëkk yoo xam ni juróom ba juróom benn at mënuñoo am ndox mu sell mu ñu naan joytu nañu fu nekk taxawal nañu ay association joxe nañu ay lettres def nañu ay mémorandum ba ci boo xam ne sax indi nañu ko ba ci sa ministère mais mënuñu am benn réponse askanu Boqal sonn nañu jamono ji jaaxle nañu te xamuñu fu ñu jëm kenn waxu leen dara lu leer loolu nag mooy li ñuy wax jigéen pees taxut a jëkkër yàpp dëggantaan parce que nekk ci taatu dex gi di am jafe-jafe yu ndox di mar sa gàncax di dee ça pose problème ndax noppi ngeen pour trouver ci solution bu amee ñu jël ñun waa Boqal jaaxle nañu te bëgg nañu koy ñu indi solution beneen bi ci des mooy kañ ngeen di def njàngat pour ñu mën a xam ci seeni ay évaluation ci yan anam la ñu joxe ndoxu Sénégal 4 ou 5 sociétés étrangères yi exploitent suñu ay ndox di taxañ suñu ay milliards di yóbbu comme bénéfice li ñuy jaayee ndox Sénégal cher na Sen'Eau Aquatech CO Flix'Eau SEDER ñooñu ñëpp nekk Sénégal di exploiter ndoxum Sénégal di jaay waa Sénégal ndox mu cher te kenn mënut a kaas loolu jaaduwul te war naa dakk monsieur le ministre wax nañu wax itam ci ndox moomu ñu leen di jaay te doyul donte woon ni bënn ngeen ni forage gis nañu ko yéen a ngi tabax ay château d'eau gis nañu ko mais gestion bi en tant que tel moom la ñuy wax parce que ndox ni mu cher tey Sénégal mun naa bañ a demee noonu parce que ndox ni mu jafee tey Sénégal mun naa bañ a demee noonu boo yónnee juróomi at ci ginnaaw di dugg ci Sénégal ci ay machines yi gas forage ay centaines la di dugg ci Sénégal ci ay jumtukaay yi ñuy gën a yaatale ndox ay centaines la te ay privé ñoo ko fi indi di gas ay forage jafe woon na lool mais tey yomb na lool te amul benn xat-xat wala occupation bu jaaduwul bu mu mën a def ci mbedd mi loolu nag war nañ koo yaatal ba nga xam ne ndox dootul doon problème Sénégal dëkk buy développé dafa war a maîtriser ndoxam ba noppi mais war ko bàyyi ci loxoy ay étranger ñuy liggéeyale ay sénégalais di leen exploiter di leen use di jaay ndox mi ay sénégalais ci anam gu jaaduwul waa Boqal sonn nañu jox nañu sous-préfet lettre jox nañu préfet lettre jox nañu bépp kilifa lettre ba ci ministre bi wax lu jëm ci wàllu hydraulique aucune réponse te xëy na ñoom ñoo yuuxu ñu dégg leen mais am na ñeneen ñu dund même problème boo demee Saloum am nañu association Dekkalten loolu jaaruwul ci jamono ji ñu nekk xel mënu ko dégg ci fi nga xamante ni bii waa Flix'Eau ñoo jël seeni jumtukaay di exploiter ay jumtukaay yoo xamante ni bii defuñu ko fa waa SONES ñoo ko moom di jaay ndox mi njëggu cher askan wa te ku def manifestation ni jënduma booy takk der yi jëflante ak yow waa Saloum mujj jaaxle xonet xamatuñu fu ñu jëm ñu mujj taxawal association Dekkalten ut benn moto pompe branché ko ci teen yi ngir nit ñi di ci mën a naan yooyu war naa jeex yàgg nañ ci interpellé ministre bi nag ba léegi amul réponse te nawet baa ngi dëgmal si mu ngi waajal inondation ak ay rencontre am waaw inondation buy taw dañuy naan bu tawatul dañuy naan buy inondé dañuy naan bu inondéwul dañuy naan waaw ndox moomu ñuy naan ak di ci sangu duñ ci wax ba mu dugg ci loxoy waa Sénégal ñu koy contrôler njëg gi mën a yomb njaayum ndox mi moo jaaduwul mètre cube de 250 francs waaye jaaduwul ci réew bu bëgg a développé te ba léegi waxoo leen ci waaw doo leen wax ci ndox mi li lay rasul wala ndox mi bokkul ci ñun li ñuy kaas pourtant dañ ko doon kaas laataa ngeen di falu Cheikh Tidiane Dièye waxal ci ndoxu Sénégal wax dëgg yàlla ca leerlu gi sëkk gi gëmmu gi mu bëgg a ëpp ci askan wi lañu doon dund ci nguuru Macky Sall ci société étrangère yi leen di jaay ndoxum Sénégal moom la ñuy dund ba léegi dara wàññeeku ci amul benn changement du benn évaluation bu ñu leen joxee benn xibaar mais ba kañ parce que loolu mënul continuer quand même ñu ngi lay interpeller encore une fois
lillahi wa rasul defal ñu évaluation anam gi ñu joxe étranger yi ndox mi ñu koy jaay Sénégalais ci njëg gu cher gu jaaduwul parce que loolu moom dañu la ci poser question jooni la ñuy xaar réponse parce que nag lii moo mënul continuer déedéet mukk